Ma. Ah oui. ci loo ne. waaye na ma la de. yaa ngi jàpp. waaye maa ngi ci jàmm. laay. xam nga xel la sedd ñun. boisson. sucré. waaw non du ma ko naan. doo naan sucré. lii day indi jabet. jabeti lan. ak ay sax. muy jéem bu naan saan. kon de dinañ saan ba yàqu ndax ñun léegi Sénégal moom dëkk bi kenn dañuy naan ko sucré. jabet bi dafa bëri lool. muy déedéet. tey laa waar boisson bu dee indi jabet ñi nar a jabet ci dëkk bi dina bari. te loo ca xamut kat fii moom dañuy bu nu xeeñ ku nu dara xeeñu la. dara. waaw du nekkul boisson bi te du parfum. man dara xëy ma de. du la mën a xeeñ. lii ngay naan dafa xeeñ de maam. lii. xanaa du li ma ko teg laa yaakaar de. dara yow tamit kon xamoo lii. ah lii garab la. garab la. waaw bu ma sama médecin jox. baax na wuy ma xaalis bi nga diggoon. doo ma ko jox léegi nii dama am ay soxla yu bari sax. non bien sûr. ah moom nga indaale nii. mais yow tamit. waaye indi ko léegi nii daa am fu may dem bu ko defee nga ñëw ñu demaale sax. waaw mais viens t'asseoir. non non fi ma toog baax na. fii ma toog nii baax na. non mais yow tamit. man di laaj fii baax na fii ma toog nii. baax na trop. non mais kay toogee. fan laay toog. non mais doo ñëw yow toog. xanaa déggoo ni ma la ko bàyyi sama loxo yi kii lu muy def nii. mais fooy dem. yow may ma rek ma ñëw damay tuur ndox wala déggoo ma yow kii na ma baax way da ngay bëgg a dee wala fii na allo. waa jànq soo yéexee rek kër gi bët bu yóbboon loolu jàppoon nga bàyyi ko. nga ni. sama copain bi yow daal. naka nga génn rek mu génne bitel sàngara di naan ci saal bi yow. ah bon. sàngara kay. waaw ok d'accord maa ngi ñëw. waaw maa ngi ñëw. Chéri li xew. daaw la. moom bu ma gisulee rek daf may nam. te tey moom wax dëgg yàlla aw ma envie nekk ak moom tey yow laa am envie nekk ak moom. mais du dara. du dara am problème. ok. Chéri moom restaurant bi mooy ban restaurant. fii daal bébé mooy Mirador man saa bu ma bëggee distraire fii laay ñëw passer fi temps rien que moom loolu tax ma indi la fi tey. en tout cas neex na ma on mange bien set na te mën bi cherul. surtout c'est climatisé. fii daal fii dama fi indi ñu fi bàyyi ko secrètement kenn du ko yëg dégg nga. yow man fii ma toog laay toog. kii dina ma rey. yéen. yow lii lan la waaye lii lakk la wala xam la. looy def nii. xaw ma lu may def nii. waaye mais duñu def action. yow kan ngay defanteel action. waaw. waaye man sama mi xam na fuy mel. yow ñu war a def action ngay wax. laay léegi yow ban action la ñuy def. dara. ci moom. yàlla doo ma rey. doo ma rey ëpp ma doole lii lan la maa ngi dee mujj. kii damaa dend ndoowu teg yow jugal ñi bi damay tëj appartement jàmbur bi kat. kii yow la. yow laa war a wax ndax kii yow la man la pire. kii yow. yow dimbali ma mu naan ma kii yow la waay. non yow kii du dara. kii bu dul dara kan la. yow. laay laa bi wax. ah lii moom tàng la wala nugg. kii dina ma rey. dara. dina ma rey. mujj. dara. lay tey dugg naa ci Samba Laobé te du ma wàcc fi ma neex lii. yow may ma mu naan daal. dara. ay léegi ki mbaat dee fii. xaar. allo. waaye yow xanaa doo dégg. waa daal lu xewati. mujjee waxuma la ni sànq sa kër gaa ngi bët boo yéexee nag taa lay def indone waaw. nga ni. waa ji waxuma la biir bi waaye tëggal ma maf la def càppe ma kiri daa mbedd mi sa dëkkandoo yaa ngi waaj a ñëw de. waa jànk ndànk méttiwul ndànk. du riir ngay bañ di nga ko am de. maa ngi ñëw ok. chéri xoolal man damaa paniqué sax baal ma fi mu nekk nii moom toogaay amatul daar la biir bi di metti kër ga te moom kese laa bàyyi kër ga te wóorul te xam nga moom xiiboon la
bu ko fa dara jotee dañ naan kër may mun a la nekkoon ba dara jot ko fa bàyyil ma dem ba beneen yoon. ah c'est dommage maa ngi bëggoon ñu xaar soirée Manel bi ndax tey la. si la am problème beneen yoon ñoo rattrapé ko. loolu am benn problème ñoo tam ñoo ko. donc pour ko demee kër ga laay yeddu après nga préparé ci 200 000 francs la quoi. 200 000 francs yi ci yendu bi. mooy pour yow la. demee nga ko merci beaucoup man lii moo tax ma lay woyu supp ndax dangaa xam bii te di ko joxe. da ngay dem bien. waaw damay ñëw waaw kon nañ jamaale benn yoon rek. ñu gisee. ok. man daal sama doomu ndey la moom moo ko bàyyi ñu kër ga fa tax ci man. xool ko xaran go bon ngeen yuuti ci suuf waaye ndi du nattu yàlla rek man di fan laa koy waxi dee ok yàlla la leex soo gaaw loon musiba am ndii daal nga fi fekk lii ko jot man di bay tërëf di jeex-jeexi nii laa wax ci sunu kaw bu jeex-jeexee doo jeex-jeexi ci kawam. waaye yow kii dama koo mën a dara kii xaw na maa rek xool sama yaram yëpp a deret fu ne la ma jàpp di ma dóore ko xosee ka gajjee ka kaata lu ne def na ma ko ah sàngara gi nag fépp la ko def ci yaram bi fu ne biteel la nga fa bu yeboo nga def ndax barki yàlla boo ko laalee da lay rey jënk bu lii kii ay la kii mu ngi xeeñ xum. moo kii dafa man li ma dof nga naan ma xeeñ mujj waa daaru kii nan lañ koy def. kii daal nan ko jàppoo yóbbu ko ba ci ginnaaw koñ ba ni ko fa tegg ni tege bàyyi ko fa ñibbi. yow boo amul pexe kii dina yegg si ba fii. waaye naan ma pexe. déggoo li ma la wax mu ngi nelaw nan ko jàppoo kii dañoo ëpp doole. bu yeewoo ci koñ bi yuuxu nag. yow kii nekku fi daa màndi bu yeewoo xel mi naaw bu yeewoo day jaawale koñ bi dootu fi ñëwati. jàpp maam man la may mun jógal xoolal ma jàppale yóbbu la seen. xàmmewu la may mun a la maam Samba rus nga may mun a wuy ma. wuy ko mu ne da lay yóbbu. ana kafam kana fata may mun a. kana fata may mun a. waay. may xam nga kii daa réer may mun tey daa wax ak moom. maam doo jàpp rek maam. kaay dem ma yóbbu la sa ma dugal la ci taxi yóbbu la ba. billaay da lay rey. waay. yow kii da lay rey loo def nii. bàyyi ma. maam yow maam li ngay wër a ngi ci sa poos bi. li ngay wër a ngi sa poos bi. sàngara bi lay wër jox ko may. moom lay wër yow léegi jugal ñibbi feeñ na. waaye kii lu mel ni ku réer la nii. yow yaa ko fi indi yëgatu ko. yow bàyyi ma waay. ak daara ci li ngay def doo ko bàyyi nag sama kër gi bu ko fi gan fekkee. sama der di yàqu. damaa womi. ku la woom mi. yow. mais te ku doon lekk ba nu raxas la. xanaa da ngeen maa woom. yow ku la soxlaa woom mi. sama 200 000 francs. dangaa jël xaalisam. woom mi mooy jël xaalis ci poos. ban 200 000. jox la 200 000. ah jant yow man kii dafay indi dara la ma ko yàlla sax. sama 200 000. billaahi 10 000 francs yi nga fi bàyyoon moo fi nekk mu ngi. yow maam Samba kenn gisul sa 200 000. fi nga nekkoon delluwaat foofu nga xool jógal nga dem fi nga nekkoon nga dem. yow da ngeen di dëmm lu tax du da ngeen di dëmm lu. bu ndee dëmm ngay baam fii. ah sa dara da ngaa war a ñibbi ñu naroo sonn. sama 200 000 dina génn. yow dama yore sa xaalis. baa ci ne. kii mënut a taxaw nan ko dóor ëpp ñu doon nan ko dóor. doo leen ko génn ah. yow dimbali ñu mën a yow kii mu ngi. doo leen ko génn. sama 200 000 du génn. maam xaaral maam. may mën a yow. sama 200 000. sa alal. may rey may mën a. may kii jàll. sama 200 000. waaw xaaral ma jox la. na ko du da ngay dëmm. may rey. génn xaaral ma. génn. may mën a wuyu. maam xaaral ma jox la. da ngaa yor 200 000 liggéey ko mu dem mu ngi may rey ba kii yàlla mu ngi may rey. ama 200. laa ilaaha illallah. Eli. te kii doole kese la lay yàqam yu dëgëri xaw na maa rey ba nga joxal kii yow bàyyi kii bu ko maam xaaral ma xaalis baa ngi fi xaaral. Eli. ma jël jànk benn bi doy na benn 100 000 barki yàlla doo ko jox leen. 100 000 doy. damay doo yóbbu leen. boo ma saaga ndey ma fay. moo ngi nii boo may saaga ndey. may xaas baa ngi nii. dalal lépp bi. moo ngi nii moo ngi. ala bi. mu ngi nii mu ngi nii. bi nga lépp nga mu lépp nga barki yàlla sa 200 000. daf xoolal la. lii du dee kay. da ngeen di dëmm. damaa ba dee. boo ma ko waxatee ma def loolu lu bon. góor. ma ne tëdd.
waaw di tante nay jooy boo ma ko waxatee ma ajo ma uya ma jël kii day nappe de may mun a yow kii dina ëpp dool doo jël góo góor yow tamit wa ñàkk jom bàyyante nan nag sulaar bu bon bi góo cim ñàkkam fay def loolu bilaay boo fi déconnecté ma woo Alioune Mbaye rek mu likkite la cim ñàkk kalaas waa jànq jànq yow lu tax nga joxe 200 000 yëpp yow tamit dëkk bu dëgër bi mënoo ko fi woon a bàyyi ñu xool ñu ci def wé Didi du mun wura kalima lakk dëkk bi de i léegi mënul boobu lu yàq yow 200 allo chéri Diarra bul yow bul wax dara ñaata nga soxla woon 50 000 dama la koy doublé naa la ko defal 100 000 francs bul wax dara yow xaaral rek ma ñëw nga ne bàyyi ba ma ñëw rek bàyyi ba ma ñëw man sax jéggu naa fi nekk tàppet nga rek heureusement sax ba ma ci sàccee 20 000 ak 10 000 fi nekkoon man ma yóbbu ko kër ga xool na ma ci def man nga xam dangaa yembare yow toogal noonu nag sa yembara naan yaa ci ni ngaj fal noonu dafa am moment boo xam boo ci tollee jéngu rek booy dee deewal bisu dee du bisu dund ngay xojjóoral sa bët yi nga mel ni looy bu jël première bon néegi man maa la ñàkk kalaas yow doo rus sax amoo benn rusukaay jàppe ko noonu rek. jànq xanaa dangaa biddanti heure bii ngay ndékki wuy ma jànq mbaa du affaire démb bee tax nga fas sa kanam gi yow it xam nga ni waa ji ñun ñëpp la trompé ah waaw te bi ma dajeeg moom maag yow teraanga gi ñu defaloon rek moo taxoon ma ne naa ko fi invité waaye su ma xamoon ni day jeex-jeeke ak ka def yëf du ma ko fi indi ma juum naa trop billaay te cat la nag ñun moom fan yi cat topp nañu moom cat la rek wuy ma man sax aw ma toogaay dama am problème laa la wax xadiga sama daal yow la doom ji feebar ba sonn ma nga tëdd hôpital di ngaaka ñeppi billaax ku ma woon téléphone léegi ni ma deena du ma ko weddi maa day taali mais du ma ko weddi de sonn na de moo bëggoon nag xaalisu dem bi mooy bi ngay yokkalanteeg waa ji li jotoon a wadd noonu waa nga jox ma ko ma jéem ko yóbbu hôpital man ma jox la xaalis yow daal waaw oo ma xaalis. jànq ku feebar ngay dimbali nii de déggoo ma de ku sonn bay kii moom ngay jàppale noo ko papaam faj. mujjeen yow kooku papa ja day dara yéegul ba sul ku daanu dóorul fayul moom daal du yàpp du jën keccax sax a ko tane ci biir kër billaahi kooku moom bul wax ko papa ji yow daal jàpp ci rek yàlla fay la ndax la du yaay doom dafa feebar bàyyi ma laaj. kon yow gëmoo li ma la ah weer di gis bokk ji ordonnance baa ngi nii mujjeen yow tamit man duma wax luy de 20 000 francs lañ ci bind ordonnance bi billaay léegi la ma ko yaay ji jox ni ma jàpp ci koo yaakaar yàlla yaakaar waaye man ku ma yaakaar moom yàlla ak yow laa yaakaar yaay sama doom la wuy ma def ko 25 000 xam nga damay koy yóbbu hôpital te dinaa passe taxi aller retour doole ci junni rek 30 000 moom. merci waay gis nga bu ma la amul woon damay téléphoné yàlla ni ko goot créé moi may mun a nga wàcc rek juddu léegi màgg ci saa si ñu defante yu baax yaay sama doom day kenn mënu laa mere. moom wuy ma maa ngi dem hôpital te ñëw na xam nga ni kuy dimbali ku feebar moom doo yàgg ko fenn waaw ma ah waa jànq lan lu xew. jànq sama yaram bi comme taat fépp ay metti laa la wax daan mooy neex jàmm. mu jën waaye démb ci avant ngaa egsi noonu yow daal damaa jàpp di ma yóbbu gauche ak droite rek di ma gësam-gësam yi yow kay dangaa war a sant yàlla bu baax jànq. ay dóor lan laa ci sant yàlla yow yaa ne góor dëgg balaa baax day màndi di jeex-jeexi moo tax dem jeex-jeexi na sa kaw bu baax. su ma la waxee jeex-jeexi dama laa wax muy jeex-jeex ci kaw nit ñi du jeex-jeexi ca mbedd ma wala baar ba mu ko naanee yàlla nga am ko jeex-jeexi sa kaw yow nga xool ni metti wuy ma lan la maa ngi koy bëgg a fàtte sama waa ji
garmi bete bi mu waaju bëri tiitër ji rek tama lay wax ay waxam te mu may xëpp CFA bi rek di ma may xaalis bu bëri bi tey dafay ñëw 5 heures waaw te damaa fas yéene xawaare nag xawaare mel ni xawaare bu toj te xam nga yow yaay xorom si yaay sàppal yow dimbali ma loolu moom jarul wax xoolal garab bi laay yóbbu ci hôpital bi dem kër ga def ba mu baax ñëw ñu defante yu baax tout à l'heure maa ngi ñëw mu jën maa ngi ñëw léegi ma fàtte naa démb toj nga kër gi sa castingu démb bi moom tout est ok zéro faute nice merci chérie. Ah chérie kontaan naa man yii mu lay manqué njarum soo yi nga may defaral nii ak yu neex yi man loolu lay manqué. chéri lii lu ndaw la surprise baa ngi ñëw Ah bon? waaw Samba Ngari Jamaale yéen xam ngeen sama géer bi laa doon seet suñu géer bi la doon seet yéen sama pël bi laa doon seet suñu géer bi la doon seet sama pël bi laa doon seet suñu géer bi la doon seet Sadio Gueye Sadio Gane yaa ngi ñaay xoolal seet naa ko seet ko ba tàyyi yaay sama géer rubi dootuma ko dolli yaay sama xarit sama géer gi laa doon seet suñu géer gi la doon seet aka borom naga soo kay may ma neew ba nga yóbbu ma gétt gi may ba tuy naan kii mu fàttaay ana seeni Isa Njaay kenn demul ba laay walla mi yey seeni Isa joof baagi kenn demul ba mi yey sotu buur alburi sa maam kenn demul ba ana Isa Njaay seeni mu naskaay ana Musa Njaay seeni mu naskaay yow Isa Njaay alburi sa maam kenn demul ba alburi bi pend jéene mi ci gëtt mi ci gën a neex may te cukkuli njiglaan sare Njaay Njaay alburi sa maam xool xam nga li nga bokk Ali Nguy Njaay ak Bayam Njaay ak Njaata Njaay dase buuri jël giren buuri jël la samba buuri jël la santiyes kii dafa baax billaay dafa bare basa mu naa lii dafa neex loolu waaye yëggee ko daal dëgg la ndax yëg gi nga ma yëg ak safoog gi nga ma safoog faale gi nga ma faale moo ma neex barki yonent bi te it nag ki nga xam ne mooy sa série da laa teral sum barki yonent bi ma xam loolu nga wax ma ko te it nag moo la teral te ku la teral nag ku ne danga koy sago dëgg la lii ku mu doyul dara dootu la doy surtout buur bi munoo ñaaw Waaw. alburi biram pende njibi mi ci ngëdd mi ci ngën a neen lay te cukkuli njiglaan sare njaajaan njaay alburi sa maam ku doon nelaw na nga yow kon ko baa di gina ana xoolal mu nees dafa génne lu bees a bees loolu mu mu nees dafa génne lu bees a bees loolu mu xoolal jëndiw randiw jëndile randiw bare da boy gerte buur maa tere ba sa gum dina dafa ko gën a demal ci gina dina ma neex dina ma neex lu tax du ma neex lii Isa Njaay mooy sa waay laay wala wutu buuri jëlee mami sax dina ma neex dina ma neex mami sax dina ma neex wooy dina ma neex may mun naa dina ma neex dina ma neex Sénégal sax na leen neex ñoo jaay jaata njaay ci na ma ca beele maam Faati Gay Njaay rocci woo xami de xaar di ko ngeen ko salam toor dina ma neex wooy dina ma doomu ndey toj nga fi tey di wax ni la war a xam la yow fee ngi tëj waaw lu tax nga may arrêté xam nga lu ma la yëgal tàmm nga foo ma fekk nga def sa yëf yi ngay laccax yi di niru cuuju fóotu man duma sa morom dégg nga li may yëgal munaas am na lu may rus ak lu may seet gis nga kii li may bañ ñu naan géwél yi xew ñu dem yàq ko te man yaa ma woo nga toog di garmi surtout buur toog
ma di la teral di la bégal nga woo ma pour ma bégal la moom mu di ma ñëw di ma yàqal du ma moromam te yow nag ma moytu dégg nga li ma la yëgal. Adja bin nag day méttiwul. xoolal may ñu yow Adja defal buzz rek ndànk méttiwul. ma ne may ma damaa xew xale xaalis xale carte cap Sénégal yëpp mën la nii wër maa xew. Adja yow foo toj Adja tojoo fenn. yéen xam nañ leen taasukat yi surtout maa yow boo nga maan yeneen di yóbbu wala sabarkat yi ngeen dem may nga naa ma nga mel ni cuuju fuuta su ma dee cuuju fuuta ngay pittaxu Angleterre xanaa jommeeti nga. xoolal. ma xool génn ci de. ma ne nga may benn la du ngeen damaa bëgg seen gan gi doo dégg. nee na yaa ko woo te yow koo woo rek maa la ko wooloo kii maa yor ci mu kaayam li ma ko def loo rek lay def xam nga danga ni fu ma la fekk yàqal la te yaa ma fekk si tubaab naan ko chez moi li ma neex rek moo fi am. man dañ maa woo. ki la woo maa la ko wooloo wala déggoo ma dama bëgg nga téye sëy bongo ma dem gratuitement sama bii maa ko yor damay dem gratuitement nga xool ma xam ni damay foo génn rek. yaa ngi dégg dama ni xoolal liggéey yu ndey day feeñ ci milieu wi ci ni ma ko gisee ku ne en bas ci suuf yaay seet ni wiw ci ni ma la gisee jënk la bu liw fas taxula fasa raw fasa nga ca kanam ku la sentu ca gannaaw moo cay xala des yaa nga ca ka suñu chéri Issa Daara sama doomu ndey. Issa waaw ki mooy suñu chéri koko bi. tey man tuma lekk riba ci ni ma la gisee ñàkk jom de laa la xamee sa bakkan bu rëy sa nopp yu ndaw sa verte bu saf ngay mel ni di tax Issa li la yàlla joxoo ko ña la yaakaar de set sa ngor ngay sàmba alaar sa jabar di xiif ngay mayee junni sa doom boobu bay dee ngay sàmba alaar di la yaay ña ba baax na yow Daara yi fi baadoolo yi mooy lan. baadoola baa ngi toog loolu tax nga ëppal. yaa ma gën a ëppal baadoola baa ngi toog xool Daara affaire yi ñàkk baadoolo jom. rek laa gën a bañ nag. xam nga yow da ngaa ëppal. Munaas. Adja Fall. waaw Adja Fall. wuy ma xaaral ma ñu gisee ma non soxlawul ngay jóg Munaas mën nga toog. après danañ déggante nga wax ak sa baadoola bi je n'ai jamais vu ça. ma te angale bu def waaw yow Daara yow nii rek. yow Daara yow nii rek. yow Daara lu tax nga baadoolo. yow Daara nan ngay fekk ay nit ñu làng seen làng nga ñëw defaroo di yàq di xas kii. dimbali ma nan nga ma fan nga ma mos a gisee may yàq laa li nga def noo ko tuddee. noo ko tuddee laaj ko kii yow laa koy laaj kay. ma ne li na fàng kenn du ko jeex tey suba ñëw ma ñu toog fii maa ngi yow ni la Xadi ga sama doom ja daa feebar ba tëdd hôpital di ngaa ka ngeeb léegi nag. mari mu ndaw kii mooy baayam mooy jëkkëru Xadi ga kii sama jëkkëru kan. sama cousine bi Xadi xanaa jommeeti nga Issa mi mooy jëkkëru. ma ne la mooy jëkkëram Issa. Daara li mu wax nii dëgg la yow yaa jëkkëru Xadi Gassama. non non tu sais chérie. xoolal ay waxuma ay tissu ak c'est-à-dire tege ko fële. dama bëgg rek nga wax ma ndax yow yaa jëkkëru Xadi Gassama waaw wala déet. non mais sama kër dama fa amul jàmm. te ba kenn jàmm lay wër. jàmm. man boo gisee ma ne fréquenté dama la bëgg. mais loolu Issa yaa tuuti te sew. Issa xam nga lu ma la yëgal man ñàkkuma fayda te kenn du ma yem man góor gu ma ñeewul jabaram soxlawuma koo xam. waaw Monsieur. ci ful la bu ma ne xoolal bu chéri bu rii bi bu mu yegg de bu mu yegg rii bi bu mu yegg. bertam bu saf bi muy mel ni ku nawetam ah na xoolal jug rek moo la war wuy ma bugguma am problème ak yow te bugguma ñu ñaaw jógal nga ñibbi. waaw sama kër téye loolooy fi sa fula. tànk. kër gi téye fi sa tànk jógal nga ñibbi. yow baal ngaax gi mel ni mbaam dégg nga li ñu la wax ñu ne nga jug dem jógal waay. sibileer rek yow koy fas yéenee sibileer rek daw ba sa kër xool ko portable am yi bari yore say téléphone jug ko sa jabar amul sax lu mu wuyoo maa ngi nii bu ko woo laaj ko ne xale ba tànn na aw ma fu ma ko woowee xam nga ni lii gàcce la ma ne nga dimbali ma bu ma xulli waaye demal laa wax. doxalal sa verte bu saf ngay mel ni nawet bu nangu benn fulla amoo ko jànq lan moo nekk sa téléphone bi sànq ba léegi ma lay woo munoo maa jël ah sëñ bi na nga def mbaa jàmm la woote yàlla moo gën a gaaw kaay ñu kii bi dama la soxla. waaye lu mu ci munti doon nga téye sa téléphone baal ma maa ngi. lan la ah danga toogal. yow gaayoo ma lu xew man daal gaayoo ma man ah sama fit bi yëpp yóbbu nga ko lu xew Daara problème bu rëy am na de. ban problème paa bi toog ci saal bi. waaw moom mooy borom kër gi moom kër gi. léegi nag après ah yow dama ko xamal 4 mois looy yi fayu ma ko loolu moo tax mu ñëw. mu yëg kon yow looloo tax nga fas sa kanam gi nii ba mu dis ñàngal mel ni bàmmeelu portugais man tiital nga ma yóbbu sama fit bi yëpp ah yow loolu day dara ah loolu day dara ngay wax.
ana say tiktak ak say feem ak say façon de faire lekkal paa bi. daar daal boo amul solution boo mu trouvé noppil dégg nga. li ma la wax solution la da jànq mbaraan ko te jànq paa bi dama ko xam xool naa ko bu baax moom la Pikine la dëkk immeuble bu fa rafet paa bee ko moom pakk lambay genn wàll gi paa bee borom féex la def bay liw mbaraan ko lekk xaalisam. paa daara déggoo dem wax damaa mbaraanantewul ak paa bi man paa yi damaa séqut ak ñoom lool paa yi da ngay séq ak ñoom dara tuuti rek du yàgg sax ñu ñëw naan ay waxi takk te man instant yi pare ma pour sëy. takk kii daa takk kenn kii yor ñeenti jabar xam naa ko bu baax mais man musuma xam ni moom kër gi moom xanaa daawul fayeeku si lu yaas. moom daawu ñëw man Babacar laa doon fay xaalis bi Babacar nag fan yii bi mu ñëwee moo koy dawloo naan ko tey suba ëllëg naa suba xam naa mu sonn ci affaire bi dem wax ko paa bi moo tax mu xëy ñëw toogaanu man ni fi mu nekk ni bu ma ko fayul génn rek saa yi kay moom ci nan laa toog. boo toogee ci ne du toj xaayaan ku dégg séeréer mbaraanal paa bi lekk xaalisam sagam nag yow dangaa dëgër ba boo ko mbaraan dama koy mbaraan. daar da mbaraan ko yow. jeex na toogal may ma. waaw demal mbaraan daan di woo sax léegi ma mbaraan ko lekk xaalis. papa yaa ngi toog. moom mooy mun a problème mi metti na trop sax problème boo jógee rek dal ca ba ca des bu mu jógee rek dal ca ba ca des ah doy na waa daal te lépp nag ay waajuram rek ñoo ko teg waaw bëgg ay waajuram rek lu mu liggéey rek jox na ko yaay. Adja Fall moom kenn da koo gën a baadoo la Adja Fall li ko may mun a defal ci teraanga yëpp fu mu riiree da wut si ci kër mooy mun a gi te bu dara desul lu du ay problème rek mu ñëw yokk ko papa kooku suñu nitu bopp la lu teraanga bu nekk defal nan ko waaye xëy suba te rek gàddu pelante bu fees taabal ji rek indil ko may mun ñuy wax mu ne ko marchandise bi nga jëloon 200 000 boo ko fayul ginnaaw suba ma tëj la kaso loolu neex na jànk nii la kay man kay xawoon nga maa tiital jaaxle woon naa sax gan kat ganale bi ma ñëwee fekk la nga toog ak sa gan gi ni tekk rek man damaa jaaxle yow ñii laa ko bëggee firi rek xàppi jaaxle woon naa de loo dugg de dañ ci génn sooba yaa waaw li ma doon wax ndànk mettiwut léppay jeex waaw waaye gis nga ba yoboo nga ñaanal ñu sànni ñu ñaan kër gi moom cat dugg na ci mbokk yu bàyyi ko papa man daal man moom mooy mun a yërëm naa ko problème yi bari na yërëm naa ko te dafa nuroowul ak man moom doonuma dara man góor ñi nii laay defanteeg ñoom nii laay dugganteeg ñoom di korosanteeg ñoom sorti di entrée sorti moom soo ko turale ko rek laa nga xol ba jànk nag maa ngi doog a kontaan ci laa la xamee nii la gan-gane la nga fekk sa kanam gi bañ a yenu problème kenn du ko yenu bu ko yenu da ngay jékki-jékki rek décédé bu gaaw sax waaw nii nga def rek da kon nii nga def rek la maa ngi doog kontaan ci yow ñaw kontaan naa de xeli ko lu sedd mu naan waaw baax na déedéet yow kii xel loo ko def xeli ko papa naanal fii moom loo fi amul rek ci yow la lu fi nekk rek yaa ko moom waaw ma ne ko naanal ba màndi papa ma ne ko naanal ba màndi li ci taawal yëpp yaa tax ñuy sonn ndeysaan ni naan yàllaa xam boole waaye maa ngi mun a moom ñu ngi ànd nii rek waaye bokk ñu ay feem man damaa xumb joŋe yëngatu di defante yu baax waaye moom daa sedd rek ndeysaan de laa la fàtte woon moom. yow ko fi indi sëri Adja Fall. sëri nga ma doon wax Adja Fall ko fi indi ñàkk yow am nga jom di duggati ci marchandise du Adja Fall bii laay jël ñëw bii naay sa papa moom dafa bëgg koo xam ne day am yërmande te loolu moom mag ñee ko def kon dama bëgg wax ni daal kenn du ko seet fii ci kër kenn du fi ñëw fii déedéet kenn du fi ñëw dafa kii dafa yaru daal dafa sedd torop dafa bëri kees naa ko seet fi mu dàq la day dàqe rek moom dafa mel ni ko am ay rab day dàqe rek billaahi mais baax na daal torop may mun yaru kay ji moom la fekk baax gisoo ko yi muy def sànq day sukkal di def lépp man de daan naa fi ñëw kër gi di fayee ko ji luyaas mais bëggoon naa wax ak moom nag mais ñëw ma ko woon muy loo ci ragal ndax mag laa du ci daara loolu kay alhamdulilah rek yàlla bu ci ca dugg yow moom yàgg naa am visu pas de daf ma daan wax daaru man moom su ma sañoon pas moo may takk man nag lenn moom ma ci jaaxal dama am ñeenti soxna moom waaye loolu du problème moom ñeenti jabar moom du problème waaw mën naa nekk takkoo mooy mun a bëgg na takkoo moom dafa mel ni sax paayee ko xaw a gënal xale yi ndax nee na ma paay yi ñoo ëpp yërmaande te dañuy maye xaalis dañuy def bii moom mais lii nag teg naa ko sa loxo de mel na ni sotti na xanaa déggoo li ma la wax man maay dem ma ne bala ngay wax dara dama ciy def dara ñaw
noonu la de guddi day gaaw maa ngi luxus 40 000 francs yi ay léegi maa ko def café Touba. fii de toj na café Touba 40 000 Waaw. ma ne ko ndaw café gu saf jar ak suukar fa nekk ya ca des lépp kay dina ci am ñaw papa daal yow ah xam nga lan la. ah xam nga lan laa bëgg nga may wooy léegi. waaw ton. ay waaye ndaw Samba dégg nga loolu tonton waaw damay woñ mu nuroog ton bàyyil ma lay wooyee tons Booboo dàq xanaa sax. kontaan nga kontaan naa moom. jàkkaaro waaw affaire yi nga affaire yi waaw moo nekk. ii yow yii rafet na di xanaa gisoo parfum de chambre bi gisoo. ah bi ma yuu neex na jànq neex na waaye nag wuy ma man zone noire bi mooy sama kër tànn naa ñaari waaye boru Adja Fall kii ma ko de ah am problème naa ko fay yow yaay sama doomu ndey. waaw waaye yow de moom nag sa xol dafa rafet boo yoroon moom ñëpp am waaye neel alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin. nouvelle bu neex paa bi nee na tonton bi tons nee na dalay takk billaahi moo ko wax yow nag daal sa bari kersa gi gan boo amee da ngay sigg wax ak moom billaahi moo ko wax te nettali ci làmmiñu borom tonton loo wax dëgg bu wér peng li mu wax maa ko wax dama bëgg ëllëg. bu ñu jullee tàkkusaan ba pare waaw ñu takkal ma soxna. kontaan nga trop moom waaye tonton dafa xaw a tembare waaw xam nga muy mun a mbokk yi daa bari mbokk yi dafa bëri korosement Ngunjaan Jurbel Xombal Fatick Kër Sayer dégg nga yooyu yëpp ay mbokk nga fa te pour ma dajale leen ba nu daje ñoom ñu lay doog a may jabar man maa lay may sax maa lay may jabar mais pour yëgal leen rek day xaw a metti léegi ma bëggoon ñu xaar tuuti ba pare muy mun a dafa nekk ci ay problème xam nga maa ngi lay nettali borom yëpp munoo amee bor Adja Fall mu war laa tëj kañ ginnaaw suba xanaa ca kaso ba lañ koy maye moom il faut ñu kii ñu def naag ban fay bor yi daal ba pare jànq la nag yow tamit bàyyi jooy nag yow tamit ah ndeysaan ma ne. bëri ñaata la. bariwul de Adja Fall moom 200 000 rek la ko yoreel 500 000 day xaalis. bàyyi jooy ak 100 000 yi mu yoreel sëñ Modou muy 300 000 jaxal gi ma waroon jaxal sama maam. waaw loolu ñor na trop xam nga bi mu jaxalul mbokk yëpp ko bàyyi il faut ñu rattaxal diggante bi balaa takk gi 100 000 yi mu waroon a jaxalee muy 400 000 loolu 400 000 rek nga may wax nii. waaw 400 000 du xaalis weccit kese la. eh papa waxuma 400 francs 400 000 sa laa aajo faju na. ah waaw. waaw dëgg la de moom lu ne fàng de kenn du ko jeex gëm naa lépp jooy lii dara jomb la ci lii ñaata la. ñaar fukki junni lii. muy 200 lii. wóor na yàlla 300 lii. ma ñàkk sama ndey 400 000 la billaahi 100 000 francs bi nag. waaw maa ko def ndékki suba. ndekki suba waaw. ma ne ko ndaw ndekki lu metti te yàlla doxum lay la xëy na laa benn xar la jàng nga bàyyi jooy yi mérito nga lu ëppal waaw nii. dëgg la de gërëmal ma ko bu baax waaw papa may mën a kontaan na trop nee na mu lay gërëm di la ñaanal kontaan na trop la ma fi indi woon sax. dama bëgg loolu ñu fàttee ko. ñu fàtte ko waaw. bu dee yow wuy ma nag yow nag yaa ngi gën a exage xaw ma nu lañ koy waxee sax ah yaa ngi yokk sa loxo nag arrêté sa jooy sëy bi bu tax paree bu ñu takkee ba pare. sama kër gi nekk fale bu soobee yàlla dafa góomu ci turu kenn turam dinaa ko jël may mun a naka. may mun a aan may mun a aan. waaw kayitu kër gi dafa. papa buy ma kayitu kur gi booleel ñaari tur yi may mun a aan daara saw takkaleen tur yi rek jeex na waaw takk gi tamit nga jeex na jeex na boole ñu ñaan ñëpp takk xam nga mu ta dem bàyyi moom bi kenn lan moo tax jërëjëf yàlla la yàlla jàppale jërëjëf kontaan nañ de comme guddi na damay ñëw ba egg kër gi jotee ma sama. dawal gaaw dawal léegi kay léegi rek dawal waaw borom téeméeri junni koy lu mu laaj ñu defal ko gaawal ñu jàppoo ko teg ko ci kii bi waaw jàppal déedéet ëpp naa def. jaru ko puusal nii tuuti man ma ne yëg. mën ngaa yëg sa bopp waaw waaw jox ma borom daal alal de day bari doole man ko boo amee alal rek am nga doole loolu am na. waaw waaw léegi xaar yëpp laa yóbbu mu ne ñaw na lépp ubbeeku fii toj na ba noppi lépp ubbeeku ñëw indi ko jàpp jàppal sama wuy ma sama léegi waaw ubbi ko porte bi waaw nga jàppale ko mu yéeg papa nan déggante dégg waaw jërëjëf alhamdulilah jërëjëf ay yow lii moom yàllaa ko fi indi wala lu mu doon benn ngoon bi téeméeri junni léegi réere ma dee mujj mooy kon yaa ngi jooy ba léegi yow arrêté jooy kii dem na dem na jànq sa jooy daa far nekk dëgg rangoo ñaa ngi génn dil bi day mut sëkk nag yow jànq loo fàtte. waaye noo créé rangoo ji ba muy bas basi nii ay yow système rek la ay feem kese. am nga ay feem kay wuy ma téeméeri junni man sant yàlla te gërëm suñuy waajur lii lépp liggéeyu nday la yow est-ce que ay vrai billet la. làmbal waxuma la pire foo billet boo ko nee nii du nooyi gis nga ni mu nooyee pire billet la fii koy toj na ba pare ma ne la xoolal sa ndey ko liggéey lii jombuñu sa yaay ko liggéey moo tax dama naan
dama naan la may mun a sàkkal sarax wëndeel ko sa bopp sa yaay liggéey lii te affaire bi nday ci la bu nu kenn rey xam nga bu nu kenn jaaxal yaay ju baax moo jur doom ju baax bu nu kenn fitnaal toj na